Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. mbokk yi jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV ñu dellu siwaat di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu dellu siwaat ci sunu émission yi nga xam ne waajal màggal la 2026 ñu dikk tey fii ci Touba ca kanam ci seen sees bi ñëw jàkkaarloo ki nga xam ne moo di Serigne Mame Mor Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng mi nga xam ne moo jiite Touba ca kanam ñu fas yéene seq ak moom waxtaan ci seen projet yi nga xam ne mooy Touba ca kanam nag doon loo xamante ni mbiru askan wi la askan wi su ma nee askan wi mooy yoonu murit daayira la boo xamante ni wala bu fi nekk boo xam daanaka dafa symbole lépp loo xamante ni nekk ci wetu ron xalifa général de murit di ko jàppale ci liggéey bu màgg bi nga xam ne moom la yor te rawatina ren jii nag yaakaar naa ne moom xalifa yi ci boppam am na liggéey yu mu leen jox dinañ waxtaan ci loolu sëriñ bi ginnaaw buñ la siyaare ndokkeel la ci wàccaayu màggal gi yéen jàpp naa ne ku nekk mooy waajal màggal gi waaye yéen tamit rawatina yéen ñu jox la kàddu nga nuyoo rek ñu daal di tàmbali tey fas yéene doon sa gan di la gaaral ay laaj nga fas yéene tontu ñu ànd ko askan wi bisimilah. aouzu billahi min asheytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu noo ngi sant yàlla bu baax tabaraka wa taala di julli ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di feddliwaat sunu jaayanteeg Cheikhul Xadim di leen nuyu bu baax a baax ci turu Touba ca kanam di leen siyaare bu baax a baax jiital nag ci nuyu yeeg siyaar yi Cheikh Muntaxa mi nga xam ne mooy alxalifatul am di taifatul muridiyya waaye teg ci sunu njiit muy sëñ Abibullahi Mbàkke moom sëriñ Falelu ñu ko nekkal ci kuréel gi waaye sunu tur ci tur Touba ca kanam yëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ bi jërëjëf ñu ngi nuyu bu baax a baax kon ñu nekk tey ci sunu 5e numéro Seydina yaakaar naa ci waajal màggal ñu dalal ci sëñ Mame Mor Mbacke mi nga xam ne moo jiite Touba ca kanam sëñ bi ñu bëggoon a fàttali Touba ca kanam kañ la juddu woon. sëñ Saliou jërëjëf ñu ngi lay nuyuwaat bu baax Touba ca kanam mi ngi juddu woon 2016 2017. fii ci Touba. ci takk daal. ci la juddu woon. boobu ba léegi war naa toll ci fukki at. nga xam ne am na ko ci existence ci dëkk bi. lan nga mën a dellu si ci lu ngeen fi taxawal boobaak léegi ci loo mën a teg loxo. waaw lu bëree bëri la ndax Touba ca kanam ni ñu koy waxee rek dafay laal domaine yëpp. te lenn rek mooy mbëbëtam mooy jëmale Touba ca kanam. te boo bëggee jëmale dëkk ci kanam soo bàyyee benn mu domaine rek kanam nga day manqué buñ la mënoon a tënkal rek mën nañoo wax ne ci ab lim ci xayma lu toll ci wàllu xaalis lu mu gàtt-gàtt lu jege 16 milliards jot nañ ko def ci dëkk bi. bu ñu dee indilee secteur par secteur dana gudd waaye bu nañu am lu ñu ci laal rek. bu ñu ñëwee ci secteur santé bi ñoo ngi ci fukki structure boo xam ne nii juróom yi poste la juróom yi di santé bu ñëwee ci daara yi ñoo ngi ci lu tolloog ñeenti daara yoo xam ne yëpp daara tànneef la tey ñoo ngi bëgg togaat xeer yeneen ñaar muy juróom benn bu ci nekk day nekk daara joo xam ne dañuy jàng te kenn du fay Touba ca kanam mooy fa ñuy jàngale mooy fay ñëpp loo xam ne mooy ñu daara ci wàllu service tey nag muy jàng mu am qualité moo tax ñu wooyee ko daara tànneef mooy tànn li gën ci daara cosaan ak li gën ci daara yi moderne ndax bu ci nekk am nay inconvénient am nay avantage ñu boole ñaari avantage yooyu nag génn ci turu tànneef dañuy tajju bu set di jàng bu set waaye di mokkal nag di bind di nafar di mokkal mokk rumbux boo xam ne maa ngi ko ci daara yi boo ci jógee xëy na dem ci wàllu lu mel ne assainissement yu bëree bëri ci ay canal ci ay rajo def nañ ko xam naa sax incha allah am nañ ci programme boo xam ne mooy programme bàggal gi ci wàllu hydraulique ak wàllu danañ ci ñëw ca fin ba xam naa ne ngir mu gën a yaatu bu dee ci wàllu social mën na loo jàpp ne at mu nekk dañ ciy def ay centaine de millions ñoo ngi wàcc ci social màggal xam na moom incha allah bu ñu ci àggee danañ ko gën a leeral
ci ab tënk la bu dee lamp yi nga xam ne moom def ci dëkk bi. dina jàpp ne daaw ñu ngi woon ci 25000 lampadaires. ak 5 yoo xam ne agsi na buñ ci yoon yi wala nekk 30000. ñu gis ne Touba da ngay mën a seetlu ne Sénégal bokk na dëkk yi gën a leer ci Sénégal fi mu ne nii da nga koy mën a seetlu. te lépp nag taxawaayu Touba Ca Kanam la ak bëgg-bëgg si Mountakha ndax moo sàkkoon ci Touba Ca Kanam directement ne leen dëkk bi dafa leen dama bëgg ngeen leeral ko. yaakaar naa loolu moom am nañ ci bu baax a baax taxawaay boo xam ne ñëpp teg nañ ci bët. bu dee yeneen secteur yëpp nag mën na secteur environnement formation professionnelle. formation sëñ daara yi lu mu gàtt gàtt 1000 quelques sëñ daara dèjà jot nañ leen formé ba ñu mën a jàng alxuraan. bu njëkk ku ne xam na ne daara yi amoon na problème mu formation. loolu lépp bokk ci boole nag commission diaspora mi ngi fi commission yëpp bu ci nekk am na loo xam ne moom mooy liggéeyam. comme daal ci ab tënk ngir mën a guddal lool rek daal lu toll daal ci 16 milliards. wala lu ko jege jot nañ ko def ci dëkk bi. bàyyeekoo nag ci ñàkk murid yi ci ñaata yi xam ne moom la ñu dajale ngir di ko defal addiya Sëriñ Tuubaa ngir dëkk bi jëm kanam. léegi ñu dëkk ci fi nga mujjee diaspora bi seen taxawaay ci fan la ci toll seen taxawaay nan la seen taxawaay ñoom. diaspora bi ñu tàmbalee liggéey ba léegi la ñu amoon commission diaspora. commission relation extérieure. waaye man sama jàngatu bopp gis naa ne seen rôle mënoon naa ëpp doole. xëy na nag ci ñun la wax xëy na ci ñoom la xëy na ci ñun ñëpp la. ndax xëy na ñaar yi nga xam ne mooy tasaare mbooloo. ci ëpp solo mooy massification ak communication. waaw. kon nag ki war a communiquer war a massifier. mën naa am ay manquement. naka noonu ki ñuy massifier mën naa am manquement ci ñàkk a nangoo déglu liñ koy wax. te suñ saal yi bu fàtte ne. li fi jaar ci ay xeet yi dafa bëri. xeeti daayira dafa bëri. waaw loolu sax. te bu ca nekk mujj ga. xëy na nit ñi amuñ ca satisfaction bañ ca bëggoon. moo tax ñu naqaree woo léegi. waaye nag teewul. ñu waral suñu kéemtalaay kattan ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekkandi. ba suñu borom dimbalee gun nañu ba lépp loo xam ne ñu ngi koy def fu nu gis tey muy doon fa am njariñ. kon nit ñi xëy na mën naa am communication boobu xawoon dagg diggante nit ñi leen di woo. xëy na moo jeexital ci communication bi nga xam ne moom la ñuy mëne nii waaye jàpp naa ne bu ñu ci continuer. gën cee déggante ak nit ñi. ñu gën a xam dëgg-dëgg lan mooy Touba Ca Kanam. nan la composé woo. ban nature la amee. naka lañ koy doxalee su boobaa jàpp naa ne képp kum leere noonu. lu bu la cee woo da nga ko mën a teel a nangu. waaye nag feeg yi leeragut ci yow. man dama lay dogal ngànt ci yeexaay bi nga yeex ngeen ñëw ci liggéey bi. ci communication ñoom de gis naa demoon ngeen fa sëñ Abdoulaye demoon na fa ca ginnaaw ak yu ko jiitu mais déggoon naa ñoom ci wàllu communication bi ndax du communication bi leeral liggéey bi moo des wala communication. li ñuy dugal fi ñu koy dugal ak yooyu wala loo jàpp ne moo ci sooxe ñoom ak ñoom ñoo lañ lañuy jàmbat. damay jàpp ne xëy na communication bi moo sooxe waaye bu dee xëy na fi ñu koy dugal moom. leeral bi ñu ciy leer jàpp naa ne ngir mu gën a leer dana jafe. ndax weer wu nekk. danañ la leeral bu nekk fu mu génn ak fu mu dugg. te boo génnee mbedd mi teg sa bët. foo daa dajeeg moom. kon xëy na nag jokkaloo gi. laa yaakaar ne moo des. ak it na xëy na. ndax ñu ngi communiquer fi ñu war a communiquer dëgg-dëgg. muy ci biir daayira yi muy ci biir fi ni ñuy liggéey muy wër fi ñu dajee. est-ce que loolu lépp ñu ngi koy exploité ni mu waree. jàpp naa ne xëy na mën naa des foofu. mën naa parce que li wóor mooy communication bi moom mën naa gën a efficace. loolu moom gëm naa ko ak massification bi. ndax li ñuy liggéey. set na set goo xam ne teg ci yoon xam bu ko nit ñi mënoon a recevoir noonu. gëm naa ne ñu bëree bëri danañ ko nangu. moo tax ñu gëm ne diaspora li muy dugal ci Touba Ca Kanam moom naa dugal lu ko ëpp. waaw. ndax boo seetloo diaspora bi rek. ñoo tabax Matlaboul Fawzeyni. waaw boo njëkk bi waaw. te lu mu gàtt gàtt waxtaan na 5 milliards. donc képp ko tabax. waa réew bi doon bokkuñ ci. kon dama jàpp daal ñaari barab yi muy diaspora bi ak Touba ci boppam. seen Touba Ca Kanam li nga xam ne moom lay laaj ñoom ñaar képp moom nañ koo génne ba mu mat. noonu koo génne. waaw gëm naa ko ndax Touba. li fi nekk ci ay population lu mu gàtt gàtt ma ëpp na 1 million personne. te ñun li ñuy laaj bëriwut. te lépp ñoom ci ñoom la jëmaat. kon gëm naa ne massification bi mel ni mu war a mel. communication bi mel noonu nit ñi tamit nag. nangoo neex a waxal nangoo neex a won. ñun ñëpp ñu ànd. am benn bëgg-bëgg te mooy jëmale Touba Ca Kanam gëm naa bu baax a baax ne lii ñu laaj mën nañu am lu ko ëpp. loolu moom mooy ci sama gisin. Touba Ca Kanam dafa mel ni jigéen ñi ñoo ci mën góor ñi am loolu du noonu. ah kay bu dee ci wàllu collecte bi moom ñoo ci mën góor ñi fuuf ndax bu ñu dee xool li fi nekk ci ay collecteurs collectrices yi ñoo leen ëpp fuuf jàpp naa ne bu fekkoon ne am nga xëy na 30. collecteurs
mën nga jàpp ne 28 yëpp mën naa am jigéen lañu boo amee ñaar ñett góor doo ko romb lim booy dégg rek muy lim bu mag ay 100 millions 80 nangam millions par at. ci jigéen ñi lay jógee waaye nag am na nag ay góor ñu jàmbaare. wax dëgg yàlla dinaa tudd sëñ Mourou Mbaye. Baye Mourou Mbaye ak Baye Serigne Lay. waaw wax dëgg yàlla ñoom jàmbaar lañ ci góor ñi collecté lool. moo tax may ñaax ñëpp. ñu ko tàmbalee sama bopp. nañu roy ci ñoom ndax man damay tuwaat itam ku ci képp ku ci bokk. massifier dafa war bokk sa liggéey. moo xam yaay président ba moo xam yaay sëriñ bi dama doon exemple rek sëriñ bi bu Mbàkke waa kër ñëpp dañuy massifier. waaw man mii sama waa kër sama ñaari waa kër yëpp ku ci nekk am nga. mbooloo mooy massifier. di indi ci Touba Ca Kanam ay compte bu fekkoon ne ñi fi nekk ñëpp ku ne yaa ngi def loolu. jàpp naa ne mën naa gën a yaatu ndax dañoo xam ne nag mbay ci sa tànk te boo rawee kenn doo ko kenn roy ko bu yàggee mu tasaaroo. kon gëm naa la masukaay bi daal gëm naa ne moom ñun ñoo ci war a jiitu. waaye daal jigéen ñi moom ni nga ko waxee wax dëgg yàlla ñoo mën ci Touba Ca Kanam fuuf. loolu moom dama leen koy seeral tey dinañ ci gën a ñaax nag. léegi ñoom ñii nii def ci café yooyu ñu doon woote ku mel ni soxna Njaxat Mbàkke mi xam ne ngoon googu mu tuddee 36 millions 100 nangam mille la joxe comme soxna Fatou Mbaye moom nga soxna suñu abi boobu ak soxna Mbaye ak ñoom ak ñu bari daanaka leen gis fekk yooyu. ñoom ci nan la ñuy dajalee xaalis bi ci jamono yooyu. li ci ëpp nag ñu ngi koy def ci collecte yi maanaam tikki yi ñu leen jox mooy. reçu yooyu. ci lañ ko dajalee. waaye nag boo déggee ñu wax 36 millions wala 90 millions. mooy lim versé ci at mi yëpp. lim versé ci at mi lépp. at mi yëpp waaw. dañuy def xam ne fi mu ne nii dañoo am comptabilité boo xam ne nii ñoom lépp dañ koy saytu. bu la joxee nangam bolo dañ koy bind nos ko. boo versé ñu nos ko. di ko ci génne ba nga xam ne kat li nga indi woon justement toll na li nga jëloon. su ma waxee ci la ñuy sukkandiku nag ba at mi buy jeex. ñu ñëw ca fa nga dëkk. jëmmal ki nga doon jox sab xaalis. nga xam ne kii kat la nga joxoon indi na ko. loolu bokk na ci li xam ne koy def. mooy indi la ñëw fi nga nekk yow. seeral ñi la joxoon seen xaalis ña xaay ba ñëw ba mat sëkk. loolu dañ leen soññ dana tax tam ñu gën a am kóol ñi nga xam ne ñoom la ñuy dénk liggéey bi waaye daal bu ñu waxee ne jiw teg na 100 millions mooy jàppal ne at mi yëpp. loolu la collecté waaw. fan yi demoon ngeen fi Louga tudde woon sëñ Sam Mbaye kii boobu Louga moom dama ne jàmbaar lañ ci Touba Ca Kanam de waa Louga. waaw am seetlu woon loolu jàmbaar lañ lool sax. ndax boo génnee Touba gi yaakaar naa boo ci tegee Ndakaaru ci dëkk. mën nga jàpp ne Louga moo ci topp. te nag dafa nekk kon ay jàmbaar lañu. jàmbaar suñu tur Moussa Bassirou ba fa nekk nga xam ne moo jiite coordination ba. wax dëgg yàlla jàmbaar lañu. ñoom seen collecte daal ni muy évoluer at maam ci pourcentage évolution bu am solo lay def. kon Louga moom dañuy jàpp ne région yi gën a jàmbaar ci liggéey bi ci lañ bokk. loolu moom noonu la demee. waaw léegi Touba banque yi fi ñëw ak société yi fi ñëw ndax ñi ngi participer Touba Ca Kanam. am na ci banque yoo xam ne ñi ngi participer li ñuy wax RSE. mu dañuy def même sax màggal gi fi dafa jub see dañuy bind ay lettres. ci banque yi xamal lañu liggéey bi. waaw sàkku ñoom ñu jàpp ci. seen kéemtalaay kattan. social bi surtout. banque yi lu bëri ci ñoom ñu ngi génn seen participation waaye du yëpp rek waaye li ëpp ci ñoom ñu ngi génn seen participation. mën naa ba ñu bëri nag waaye. ñu ngi koy def. liggéey bi am dañuy def liggéey bi fi bu ñëwee muy liggéey si mu tax bees bi xam naa bu nekk ci dañ jëm. waaw képp kuy banque. képp kuy société bu mag. képp kuy ku suñu borom jox loo yëngatu. incha allah danañ fexe ba ñëw ci yow yëgal la liggéey bi. loo ci jàppee rek na xëy na ñu xam ne foofa nga ci mën a jàppee waaye ñëpp daal dañ ko bëgg a yëgal bind nañ banque yëpp bind nañ société mag yëpp en attendant waaye am na ci ñoo xam ne moom ñëpp ñu bëri ci ñoom daal danañ indi waaye am na ñoo xam ne xëy na ba léegi seen liggéey ak seegu ci Touba Ca Kanam. daaw laajoon naa la fi laaj boo xamante ni tontu la xawoon na ci risque ci man damay bañ nga tontuwaat ma loolu sa mbokki Mbàkke yi ñoom est-ce que liggéey bi feeñ nañ ci bu baax a baax. waaw laaj bi rek xaw na jafe tuuti ndax man dama bokk ci ñi nga xam ne. duñ def différence taalibe yi dama jàpp ni ñëpp ay taalibe lañ donc na fi laa fekk différence bi moom ndax ànd naa ci ba tey. waaye man dama jàpp ne loolu bokk na ci jafe-jafe yi man jàpp ne considéré li war na considéré murid bu nekk taalibe. ak ay jëwriñ. te faaw ñu bàyyi xel ne li war ab soldat bi gën a ndaw. moo war ab général. général nag daraja la. darajey diriger la. waaye nag jàpp naa ne du daraja yi bañ a def effort de participation. loolu mooy sama gis-gis. wax dëgg yàlla ñi nga xam ne xëy na liggéey bi accès na ci ñoom tañ nangu ko. ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax. ñu ngi jàpp bu baax a baax ndax ñu bëri ñu soñ seen taal bi ci jàpp saa bu ñu tam wootee am jaayante ñu bëri dana ci jàpp. par exemple sëñ Fara sëñ Falilou chaque année mu joxe 1 million boo xam ne da koy participé ci Touba Ca Kanam. sëñ Fara Xaadir waaw. sëñ Fall noonu sëñ Abdou Xaadir suñu Cheikh Saliou yàlla na ko yàlla dolli xéwal ak yërmande daana ci jàpp baax a baax. ak ñu bëree bëri waaye man nag toujours rek. du ma jox toor bi
nit ñi man sama bopp laa jox toor bi. dama jàpp ne ma agsi wut ci yow ni ma war a agsi ci yow. waaye yow jàpp nga ne li seen Touba ca kanam bu mu jógee ba léegi am na ku ko mën a umpale ci dëkk bi te bokk ci yëf yi. déedéet jàpp naa ne du yomb. wax dëgg yàlla waaye li ma waxoon ci kanam rek mooy jaar yi fi jaar ci affaire daayira ak mbooloo am na joxatam jeexit boo ko seetloo am na ci jeexit am na ci jeexit bu baax a baax. pourtant yéen da ngeen di wax laaj lu man di ko def fu ñu xam. waaw ba xam lu leen ragal loo laaj lu man li wala def lu xam ni wala lu leen ragal loo. wallaahi da nga dul xam exactement nag nit ki lan moo ko motiver waaye wax dëgg yàlla jàpp ma ne boobu yëpp war naa motiver kenn ndax gis gi moom leer na nañ. ndax jàpp naa ne képp koo xam ne mën ngaa wax ne man sama kër wala lu ko jege wala sama mën mbokk tubaab kenn def fa dara ci àll mbir yi ñu ko jox. du yomb a gis yaakaar naa ne jàpp naa ne du yomb a gis. am na ñuy kaas te wax dëgg ñu bañ a xam naa tur yi du wàññi da guy mbind mas na dégg ko fay def déclaration di wax ne ñu ngi leen di kii ñaxtuwul waaye mais ñu ngi leen di woo daal ci pour ngeen jàpp ci fii. waaw xam nga nag dajal moo xaw a jafe. waaye ñun fi mu ne bu ñuy tànn. duñu privilégié benn quartier. boo xoolee amoon nañ sax lu ñu coow daaw jéeg. te mooy amoon ñu ba am bëgg-bëggu ñu tëb suñu yoon. egg ci ay kilifa. ñun loolu suñu aw dox suñu doxee mooy. programme bi ñu dox suñu dañuy dox waaw. waa Kër Sëñ Fallou waa Kër Sëñ Moustapha loolu lépp xëy na dëkk bi ñëpp ko bokk. waaye ñun duñu privilégié benn koñ ngir ka fa dëkk wala ña fa dëkk. programme bi fi ne booy xoolee am na ci loo xam ne Guy Mbind la concerné. am na ci. fu mu ne ginnaaw seen bés xaar meew ba. am na ci programme dañ ji. ak yeneen côté nañ fay def benn canal boo xam ne fi ne bii bu balaa nga jàdd ñu ci police bi. waaw nga jàdd dem ci ndaamaatu. waaw ñoom ne canal boobu ñu ngi koy jokkale ak canal bi ngir mën a yóbbu ndox mi. kon ñi wax ne daal liggéey bi. Touba ci kanam moom baat bi Touba gépp la concerné. képp nag ko xam ne liggéey bi xam nga li ñu yor moom bëriwut te ñëpp ko bokk. kon faaw ñi am ñi yeex a am. wala ku li xaaliñ. dama jàpp ne nag ni ñu wootee bu ko nit ñëpp wuy seewoon. kon benn jàmbat doo am. ndax bu fekkoon mi ngi am weeru nekk 2 milliards kon amul benn quartier boo xam ne da nga jàmbat waaye nag képp kuy jàmbat bàyyi leen waale xel yow sa taxawaay ci dëkk ci Touba Ca Kanam lan la. nañ ko bàyyi waale xel ak ña nga dëkkal. parce que boo xoolee dëgg quartier yi xam Touba Ca Kanam ñoo ci man xëy na fu mel ne Daaru Xadim bi soxna Mbaye Jum dëkk. daanaka ñoom fu ñu toll nii jàmbat ñoom it. ndax kat ñenn ci ñi fa dëkk ñoo xam ne kat léeg-léeg ñun Touba Ca Kanam dañ jàmbat ba pare te yëf yi de ak si ñun. mën na leen da ngeen di xool. ka dëkk Kébémer. moom lan la jëriñu ci Touba Ca Kanam. ak Louga. loolu lu mu ci jëriñ ak ka nekk Dakar lu mu ci jëriñ. kon Touba man dama jàpp ne du dëkk waaye concept la. mooy Touba. waaw dëgg la Touba mooy ak Murit. kon jàpp naa ne lu waay def ci Touba Ca Kanam bu jàpp ne dañ la ko war a fay. état bi boo joxee taxe. daal dina mu indiwaatal la taxe liggéeyal waaye jërë moom pas-pas la. liñ ciy séentu ëllëg lu tey. kon lu ñëpp bàyyi xel loolu. waaye xam daal programme bu leen nañ la ñor. boo xam ne amul daray parparloo. amul daray jeng. leen rek la joxe mooy li ñor dafa bëriwut te ñëpp bokk. loolu nag na nga ko séddalee moom léeg-léeg faaw mu am lu ñëw njuumte. te loolu dañuy dugg ci ak ndoomu aadama lay dugg. waaye amul ci benn yéene boo xam ne dañuy defar Guy Mbind bàyyi benn quartier. te programme bi am nañ feneen programme boo xam ne nii bokk na programme bi te incha allah danañ ci taxaw ba def fa ay liggéey yu am solo ni ñu ko def fépp. yaa ngi doon tàmbali di wax lim ku mel ne Sëñ Abdou Fatah nga ne at mu ne dina joxe 1 million lim bi daa yem foofu wala boo jàllut mbaa du am ñu la mere am lim bee yem foofu rek. waaw damay wax rek li nga xam ne teewlu naa ko am na xam ne xel ñoom fu ñu toll ñu dagg. wala ñàkk bari gi moom moo tax mu gàtt noonu. waaw bëriwut mën naa ëpp loolu foofu ci sa bopp. ka joxewut nag dama ko joxoon gànt ci la ndax xamut te joxewut. waaw waaye sëñ Abdoulaye moom fës na ci moom. fes na ci loolu ak ñeneen ñoo xam ne xëy na ñu bëri sax nag wax dëgg dañuy sàkku ne bu ñu tudd seen tur. loolu am na ci. moo xam sëriñ la moo xam borom wërsëg la am ñoo xam ne nee nañ suñ seen tur bu ñu ko tudd. ndax suñ tubaab mi nga xam ne moom la ñu defal. moom moo ñu gën a xam ci ñoom. moo tax dañuy sàkku ne bu kenn tudd seen tur. suñu fa dama ko indi ngir pour exemple. ci samay mbokk moo tax waaw c'est vrai loolu rek moo tax ma indi ko. te bu jegee ma nag ma sañ am sañ ci tudd turam. waaw léegi tamit sëñ bi doo gis ne loolu buñ ko waxut ca kaw it xañ na mën naa am ñu dégg ko ñu ne mbir yi waa kër sëñ Fallou ñoo ko yore sëñ Abibou sëñ Fallou sëñ Mamor jiite ca kaw di surtout sëñ Fallou sëñ Mourtala sëñ Tàkkoot gis nañ ko mu ciy yëngu ak ñeneen. loolu du defe woon ne buñ ko waxul nii ci kaw it duñ koy defe woon ne amut ci. kay handicap am na ñu ko mën a wax. waaw
te it xel léeg-léeg mën na ko jàpp ci genn wet. waaye mas na ko jàngat bu xóot. waaw ba xam dëgg-dëgg lu waral loolu. ak lu tax muy nur loolu. damay jël exemple man ci sama bopp laa jël exemple man. waaw Touba Ca Kanam bi ma ci dugg. bu ñu ko sosee ba ca déwén laa ci dugg. nekk ci membre simple. sans fonction. jógee fa dugg ci comme kii scientifique culturel. ma dugg fa di membre simple. jiite fa ab sous commission. soog faa nekk président. soog a nag nekk président Touba Ca Kanam. te sëñ Saliou man fal nañ ba pare. wallahi ba ci guddi gi sëñ bi doon xam ne man candidat la bay falu far. sama candidat yëg ko woon waxuma nag yëg sama pal. bu yëgut sa candidat yëgoo ko. déedéet. tamay nag du ma sàkkoo falu nag. waaw jiite waaw du ma sàkkoo falu. yonente bi nag koo ko laaj ñu dóoru na la koo jox. waaw déedéet waaye ñun nag ñoo dem ba gis ne kat xëy na bu ma ñëwee dinaa ci am njëriñ. ndax jaar naa ci yu bëree bëri scientifique. maa ko fa indi ak yu bëree bëri. ñoom nag ñu am yaakaar jooju man tam nag ma ne man du ma gàntal liggéeyu Serigne Touba bu ma doon dëgg la su ma nangoo rek gëm naa ne am na réussite. man rek réussite la ndax Serigne Touba dama gëm ne. mooy tànn ñu koy liggéeyal. naka noonu tam xëy na dafa mel ne ginnaaw ñun ñëpp bokk Serigne Touba. ñun ñëpp bokk lépp kon ku nekk liggéey bi nga gën a fës. boo ca nekkee njiit jàpp ma ne loolu jafe-jafe la ndax xëy na keneen noonu naa wax ne kat lu tax Touba lépp luy jàkk jox ko Sëñ Xaadir. lu tax ku jiite jumaay Touba. Sëñ Fallu. Sëñ Fallu ku jiite jumaay Dakar Sëñ Sow Sëñ Xaadir. ndax damay wax loolu. jàpp ma ne sëñ porte-parole wax mu yow. exactement ñett ñëpp nag fu mu bokk Sëñ Xaadir. kon man waxtu damay moytu di différencier nit ñi. man dama ko jàpp kenn rek. waaw dëgg la talib Serigne Touba. ak sërëb Serigne Touba. te jàpp naa ne nag xëy na mën naa am loolu dafa tam waaye boo duggee ba ci biir liggéey bi rek. nga ñëw man maay président. Touba Ca Kanam. topp ci man. talib bu Daaru Xudoos la. ci topp laa ci man. waaw sëriñ bu Fataa moom Serigne Cheikh lañ ko tuddee. muy talib bu Daaru Xudoos. keneen di toppaat. donc talib bu sëñ Masamba Diop Sam. keneen di talib keneen keneen. te ñun ñëpp Touba Ca Kanam moom dama jàpp ne xëy na sëñ Touba boo ko bëggee noonu. waaye njiit la loo xam ne daraja amu ci. amut pouvoir amut njëriñu àdduna amut ay privilège àdduna. amul dara. amu ci dara jëndis lépp moom jàmm maanaam nga xam ne pas-pas dëgg-dëgg la. ndax li la koy wax mooy. bu ñu demee ba tànn président wala ay commission. dañuy dem ba du ñoom candidat. kenn daal may wax ne man kat diw mi laa def muy sama candidat bu ko defee yow bu la kat ka liggéey Sëñ Tuubaa doo déedéet waaye liggéey bi amul relation ak kër. loolu moom dama koy leeralaat amut relation ak genn kër. sëñ bi sax moom mën ngaa wax ne moo si gën a ñàkk privilège moom sëñ bi ci liggéey bi. loolu moom mën naa koo gérer bu baax a baax kon xëy na nag li nga wax ñu dëgg nit moo am xelam. la koy ndur dara rek leet ak dara. waaw dëgg la waaye bu ñu ko weeree bi mën naa ba nga xam ne kat demewul noonu. ndax fi mu ne boo ñëwee fi mu ne lu mel ne comité directeur nga xam ne ñoo dëgg ñoo koy nos. wàgg Sëñ Fall ba bëriwu fa. waaw loolu moom xëy na dafa tombé la. waaw tombé la ak bëgg mbir mi. waaw ak bëgg mbir mi. waaye du ak tànn. waaw ndax bu doon laaj ne sëñ bi day fayeeku dañ lay fay fii ci Touba Ca Kanam wala fayuñu la. kenn fayuma kenn joxuma essence kenn joxuma ko indemnité kenn joxuma benn dërëm su ma dem sax lu gën a bëri ci yenn itte yi maa soxla sama essence. waaye nag maa ngi séntu nag lu ëpp fuuf li ma war a fay. muy ngërëmu Sëriñ Tuubaa lu ma war a moom gën a ndax xëy na wërsëg. damaa xam ne maa ngi am sama wërsëg maa ko jot alhamdulilah rabbil alamin am naa teraanga te Sëriñ Tuubaa rek moo ma ko jox nag. wallaahi ndeysaan kon dama fas yéene rek lépp de jàng naa li ma war a jàng. wax dëgg yàlla jàng naa ba am maîtrise. ñu bis naa di liggéey suñu borom di ma wërsëgal waaye nag man maa tànn. liggéey Sëriñ Tuubaa ci Touba Ca Kanam. macha allah loolu moom sama daal maa ko tànnal sama bopp daal. te nag fii daanaka mën ngaa wax ne ñu ngi ciy fay ñu néew rek Touba Ca Kanam. ci Touba Ca Kanam Touba Ca Kanam. daanaka mën nga leen jiite ñëpp ñi xam ne ci kaw fi mu ñuy jiite kenn fayu leen dara sëñ bii bu sëñ Murtada Fata sëñ Abdou Fata Guèye sëñ Mafari Ndiaye ñoom amu ci kenn ku ñuy fay benn dërëm. déedéet ñi fay moom ñi nga xam ne ñoom xëy na dañoo bàyyi seen liggéey bépp. ñëw di fi toog te du fay sax loolu damay gën a kooku yi ñu koy fay. li muy def ci liggéey bi di ko jaayante ci jotam. loolu foofu la ñu koy fay.
ñu koy fay. waaye nag comme bàyyi na ak njabootam. di liggéey Serigne Touba. te tubaab damay wax toujours ne. xaalis bi. du xaalis élément la ci liggéey bi. kon dañu jël xaalis bi boole ko jëmm ji. ak matériel bi mu defar li ñu bëgg a defar. mu defar waaw kon élément rek la ndax du xaalis bi kay fi xaalis bi kenn moomu ko. kenn mënul xaalis bi. kon dañ koy jël jëfandikoo kon nag ki nga xam ne moom xëy na moom temps bépp la war def ci liggéey bi. jàpp ñu ko xam ne kat dana ko jox njabootam te ñi fi nekk am na ñoo xam dañoo jàng ba am ay lijaas yu kawe kawe kawe. te bu ñu waxee dañ leen di fay. bu ñu demoon ci banque tey ñu fay rek ñettam. te ñu ngi koy jël ngir Serigne Touba kon ñoom ak ñun ñëpp dañuy jaayante. ngir am ngërëmu Serigne Touba. léegi ñu ñëw sëñ bi comme Touba ca kanam bi mu taxawee ba léegi ci réparer yi tëli gas ay kii ak yooyu ndax yooyu tamit ñu ngi wut ay entrepreneur yu baax dama gis ne lu ci bari yenn saa yenn yi yàquwaat yenn yi amaat kii dëgg-dëgg xam ne ñu xamut sax mën na noo jàpp ne Touba ca kanam lu mu fi def balaa kii at mu yàquwaat loolu est-ce que ci ban côté la ko la loolu di amee mooy ñàkk jël entreprise bu baax wala ñàkk maîtriser gi am na ñoo sax dañ leen doon bàyyi leen tëli yi mënu leen tëli état koy def. am na ñu gisee noonu. te am nañ ci sañ-sañ waaye état bi fi ñu defar mu yàqu kenn xamul mu toll ci àdduna kenn xamul mu toll di wax rek ne xëy na ñun ñi duñ xool fu ñu baax waaye lu yàqut la ñu xool. waaw fi ñu defaroon ñaari fii boo xoolee 80% mën ngaa gis lu yàquwut jël la benn rek te la si xaw war nga jël. saxaw nga waaw. kenn ko defaroon ba léegi amul problème. yàquwul yàquwut defut dara. kon ñoom bu ñu xool li yàquwut waaye li yàqu la ñu xool te nekk c'est normal. c'est-à-dire fi mu dañuy wax ne par exemple transport. maanaam train bi tardé dong la ñuy bàyyi xel. waaw dëgg la waaye bi ñëw heure moom kenn du ko bàyyi xel. waaw déedéet waaye nag li ñu liggéey lu ci bëree bëri mi ngi jaar ci yoon. tey nag am nañu commission boo xam ne commission ñu nekk étude et contrôle ña fa nekk ñëpp ay borom xam-xam lañ. ay ingénieurs yu mag ñoo fa nekk di ko liggéey. te liggéey ñaari affaire toujours dañ koy jox ko man. kay jox na ñaar leen nag mën nga jox koo xam ne bu liggéey pare mu mel noonu. waaye dañ koy teg ci ay dañuy def cahier charge bu normal def appel d'offre. bu normal boo xam ne doo am benn wuute ak appel d'offre yi dañuy def ci fu mu mën a doon. ki indi nag mbooleem li ñu ko laaj ci critère ba pare indi prix bu jaadu. dañ koy jox ba pare di ko contrôler. kooku su paree nag léeg-léeg mën naa am ay damu-dam. ndax boo xoolee fi gën a ba ëpp fi ñuy wax damu-dam mooy rajo yi nga xam ne ñu ko woon def rajo yi. fi mu jeexee toujours day am problème. loolu nag dafa defe naa ne rajo yëpp yu am ci Touba. ñëpp def am nañ problème boobu mooy jokkale rajo bi ak télé bi. waaw dëgg la loolu moom. loolu moom ñëpp a ko am. kon damay wax daal ne xëy na nangul naa leen ko. liggéey am na ci yoo xam ne nii day gaaw a yàqu. ni ñuy amee ci liggéey yëpp rek état bi la ak yeneen kuréel yi ci des yëpp waaye daal lu bëri ci lu ñuy liggéey bu ñu ko defee moom da nga ko teg ci norme yoo xam ne mooy norme yu liggéey. jox ko àqam ba mat sëkk fay ko war liggéey ba mat sëkk tànn ko ci tànn moom bu maandu bu defee pare nag xëy na borom suñu borom mën naa la loola gaaw a yàqu wala mu bañ a gaaw a yàqu waaye daal li ëpp ci luñ defaragul bu ñu ko doon toppaat benn par benn mën nga ci bëree bëri yàqu. boo ko méngalee yeneen liggéey yi yan na maanaam xel nangu na ko. sëñ bi ñu ñëw ci seen wàccaayu nawet kër kii gee wàllu gee da ngeen ko nii fan ngeen toll ci wàccaayu nawet bi ñëw na de. waaw ni ñu ko baaxoo defee rek at mu nekk béykat yi dafa semaine bi passé loolu def nañ lancement programme wàllu. ànd ko commission hydraulique am na nag dispositif bu xaw a dëgër macha allah waaye nag teewul ñu ngi sàkku jàppale murid ak taalibe yi dama lay tënkal rek li ñu waajalagun ci ay dispositif ci nawet bi. boo ñëwee ci maanaam lu mel ne moto pompe yi am nañ ci 35 yoo xam ne nii gros débit la. ak 10 yoo xam ne 8 yoo xam ne pompe courant la nga xam ne moom 1000 mètres cube la jël. par heure muy machine yu am doole yu mag yooyu. am na tamit tolloog 100 pompes yoo xam ne pompe yu ndaw la. yëpp ñu denc ak ak 15000 mètres linéaire ci ay tuyaux yoo xam ne façon ko yéenee toxal ndox mi yóbbu ko ci jël ko ci kër yóbbu ko ci fi mu war a dem. am nañ tractopelle am nañ pick-up ak nag fukki ñeent yoo xam ne permanent lañ liggéey boobu ñoo koy liggéey moom baane bi jeex mais te sax ñun fi dama lay wax ne daaw ba ren. commission wala fi daaw ba ren mi ngi liggéey. nopp lu benn yoon. nopp lu benn yoon. li ko waral mooy xëy na liggéey bi. ni mu bindoo la. mooy kër wàllu. loolu tamit ñu ngi koy waajalaat incha allah comme ni ko defee woon daaw. dañ fa recasé woon ci ay famille kenn xam lu mu toll. famille yu bëree bëri fa ñu recasé woon daaw ba nawet bi jeex bañ génnaat demaat ci seen i kër. loolu nag moo tax li ma la waxoon léegi mooy waajtaay yi ñu waaj ngir ay barab yu ñu ciblé ngir dafaa def ay liggéey barab yu yaatu la yu bëree bëri la. bi ci njëkk mooy jàkkee sëñ Baye Ndiaye xam nga ko.
xam nga foofu ni mel nawet. waaw fu doy waar la am na benn 1 kilomètre boo xam ne dañu ko bëgg a raccorder. def fa pompe électrique boo xam ne 1000 mètres cubes lay def par heure. boobu mooy point bu njëkk bi. ba point bi topp mooy Kër Madiaye Jong foofu tamit koy xam ne ni muy mel. boobu tamit fas nañu ko yéenee. jéem ci suñu kéemtalaay kattan. beneen bi ci topp am solo mooy si mu taxaw dafay jaar bi julli ji mooy jàkkee suñu saa yu nekk jantulement waa. foofu tamit ku ne xam ne bu tawee. foofu tamit dañuy tegg bu baax. waaw foofu sax moom déjà commencé na dañ faa def benn samp pompage boo xam ne dañu koy def tuyau. boo xam dafay jóge ba ca sotte ba nekk ca ci corniche ba. boobu tam bokk na ci ak Daaru Minam. Daaru Minam tamit am nañ fa liggéey yu ñu fa. ci wetu penku jumaa bi tamit foofu. waaw parce que dem rek maa ngi dem sëñ Mour Salaam yi di ma ko kii lu ndeysaan. mi ngoog waaw foofu am nañ fa liggéey bu ñu fa faral def bu am solo. ak fu mel ni Ndaam Al Azhar tamit ku ne xam ne ni muy mel. bu tawee. ak xayar ci corniche bi. foofu tamit ci la bokk. ak fi ñu wax marché Guy Mbind. xam nga fi mooy. waaw xam naa foofu kii la bokk na ci liggéey bi yi ñu faral def moom tamit dañuy wax boo def pompe électrique bu mag. boo xam ne ndox mi da koy mën a jël di ko yóbbu fay ak ginnaaw kër suñu xaaree ba këram. waaw xam naa ci ginnaaw jëm foofu waaw. foofu it bokk na ci liggéey bi. kon nga xam ne kon ñaari point yu mag ci Guy Mbind ak bañ defar pare fi nii yëpp am nañ ko yoo xam ne yëpp Guy Mbind lañ ko bëgg a def. kon xëy na ñoom bu jàllee da nga xam ne kon fàttewuñu leen. ak nag bépp point bu ñu dabaat. da nga gis ne xam naa fële tamit sëñ bi garab bi sëñ Ibra foofu da ngeen koy fàtte waaye foofu moom bu ngeen ko lijjantoon problème bi foofu ak kër suñu jaay jong. waaw ci Daaru Xudoos defaroon ngeen ko moom Daaru Xudoos. waaw defaroon ngeen ko boobu. yaakaar naa foofu yoon woowu ñaari kii yooyu rek ñoo fa dem. muy garab bi sëñ Ibra. ak kër ma jaay jong te bu garab bi sëñ Ibra gën a garaaw si kër sëñ ma jaay jong. ok waaye nee na xëy na bii bu fekkoon ne saafara wu na. waaw mën naa jàpp mën naa yombal bële. waaw ndax xëy na foofu. problème bi gën mag mooy dafa sori. exutoire. d'accord waaye moo nar a sori lool waaye teewut moom incha allah jël nañ ko en compte. moom jël nañ ko en compte bokk na ci nga xam ne foofu bëgg nañ ci liggéey. kon daal ci ab tënk. mooy point yi ma la wax nii. moo fi nekk te ko xam ne lu bëree bëri la. matériel yi moo fi nekk waaye xam ne doyut. kon ñooy gën a woo taalibe yi ñu jàpp ci programme wala boo xam ne wàllu moo ko tax a jóg. incha allah comme ni nga ko defoon daaw. wala du ngeen ci am ay partenaires yoo xam ñoom waxtu woowu ngeen leen di gën a soxla parfois ci Touba ca kanam maanaam ñoo xamante ni xañ na loolu ngeen wax machine pompe yooyu wala leneen dinañ ko am ba ci aussi tamit lu mel ne état bi Cheikh Tidiane Dièye est-ce que coordonné ngeen lii ndax li ngeen def waru garam la te xaaru leen ko ci. ndax am leen benn moyen bu mu leen mën a jàppale wala lu mu leen mën a xalaatal ci solution. ok état bi daana ci jàpp. waaye nag jàpp gi taxul nag. am solo mu signifiant lool. déedéet daal sàmm jox ñu ay tente. man jox ñu ay matelas léeg-léeg ñu jox ñu ceeb bu jógee ci ministère de la femme ak yu mel noonu. waaye daal jàpp gi daal dëgg-dëgg ñoo ngi koy gën a sollicité. waaw ndax wax dëgg ni ñu ci war a jàppee. suñu gisiin des na bu baax a baax te li ñu def lépp ñun ñoom lañ koy defal. dëgg la ñoom lañ koy defal. sëñ bi ñu ñëw ci bi ci topp màggal gi tamit wàccaay ci fan côté ngeen ko jëmee màggal lan moo gën a doon seen kii. bu defee xam nga ñun ni ma ko waxee rek ñun ay jumtukaay lañu. dañuy def waxtu rek ndigal la gën a bees rek ñun mooy suñ. mooy suñ jëmuwaay. te ndigal ba si fi mu tax fi ne mooy université bi si mun taxaa bi ñu jox. waaw foofu dinañ ci ñëw daa ngeen sëkk yoon yeeg di kii yeeg yooyu. dañ ko mujj bàyyi waaye bàyyiwuñ ko. yooyu ba léegi mi ngi fi yooyu moom ba léegi man na sax ki bëgg a def mu amul magal. moom da koo dëkkee. ndax fi ne boo xoolee bis bu nekk oto yi liggéey moom amul benn bis bu ñu xëy. mooy di xotti yan mbedd yi di sëkk mbedd yi di sekkati canal yi. yooyu tamit ñu ngi koy def pompe yi fi am yëpp ñu ngi koy am na itam dafay dugg ci liggéeyu wàllu ci la dugg ba léegi. waaye yooyu yëpp moom moom mi ngi continuer amul benn bu ci taxaw. waaye daal fi gën a jàmp rek mooy mën a def ñi parce que comme màggal dafa tombé ak nawet. lii gën a nekk problème mooy assainissement bi. ak wàllu nit ñi. ak it nag dimbale leen. ba ñu mën a toog seen kër. si biir ndox mi war ñu mën a génn am feneen fu ñu dugg. ngir mën a dugg waaw. maire nag lu mu leen di jàppale. waaw maire na xam nga dafa mel ne suñu ñaari liggéey dafa xaw a jege. dafa xaw a jege léeg nag social bi dina ci jàpp moom. social bi léeg mu indi participation. waaye nag moom duñ ko mën a teg baaram ndax xëy na ñoo bokk lu ñuy liggéey. waaw bu ñu nee évalué nit ñi moom ñooy évalué. ñooy xool ba xam est-ce que maire li muy def mu ngi koy wala defu ko waaye ñun moom
mën ñu ko teg baaraam ñàkk ñoo jox. ci li muy def parce que benn liggéey bi la. ñun sax mën nañu wax ne ñun moom lañu jàppale. waaw moom lañu jàppale bu baax a baax. mën nañu ko wax. moo tax ma jàpp ne ku lay jàppale. xanaa war nga koo jàppale. parce que liggéey bi ñu nag moom. maanaam mën naa dugg fi ne ci bilan. mën na cee dugg. dëgg la ndax làmp yi. xëy na moo ko waroon a def. poste santé yi moo ko waroon a def. waaye ñun nag dañoo jàpp ne maire Touba Ca Kanam ak Touba Ca Kanam bu ci nekk jumtukaayu sëriñ bi la. waaw. ku nekk la ngay liggéeyee xëy na lee nag officiel la. la wuteeg lii. ah d'accord lii officiel la waaye lii nag moom. ay dongo la ñu ne ci ab tool tërbiye. am jëwriñ saa bu ñu xëyee dem ci tool bi jox leen ay doon ñu bay ko bu ñu wàccee sëñ bi taal sëñ bi ñaanal leen ñu dem. yéen daaw ji wala daaw ngeen fi doon jëmbat garab yi am noonu ko président loolu ndax dina amaat nii wala lu ngeen defoon la par action rek. waaw ñoom bi ñu ñëwee dañoo fekkoon ñu nekk ci programme jëmbat garab. maanaam lu jiitu ñu ñuy sollicité. boo fekk nañu boobu ñu am 29 plan. yoo xam ne ni ministère bi da koo gis ba moo tax mu sàkku ñun xam nga loolu fi mu ne annuel chaque année lay am loolu. chaque année waaw. waaye nag moom moo sàkku ci ñun. waaw ñu nangul ko ngir ñu def Touba muy année bi président ñëw ñu jëmbat fa garab yi. moo ko sàkku. dañ ko nangulee nag. mu def ko waaye ba léegi moom boo jaaree fi ne par exemple 2 voies Ngabou yi. maa nga jaar yoonu Mbàkke bi koko yi. yoonu Ndindi. yoonu Darou Mouhty lépp ñoo ko jëmbat te fekkoon nañu ci waaye ñoom bañ demee ñu dañoo continuer di liggéey garab yi loolu suñu liggéey la. loolu moom suñu liggéey boo xam ne musta dagg tey nag ku gis naa ne am na coppeeku tuuti ci dëkk wàllu garab waaw. président mi ngi nemmeeku garab gi mu jëmbatoon ba mu fa dee na wala deewut wala ndar. garab gi moom déewut waaye nag est-ce que ñu ngi koy nemmeeku. yéen laa koy laajte. garab gi moom déewut waaw garab gi bëgg démb jaar xool naa ko. jaar ko waaw ma nga fa waaw garab gi moo xool léegi moom. président war naa fay ki koy rooseel garab gi. waaye léegi ma nga fa waaw wax dëgg yàlla ba léegi ma nga fa. waaye nag est-ce que ñu ngi koy nemmeeku. war na ko nemmeeku daal di yàlla jëmbat bàyyi noonu rek. loolu sëñ bi nga gis leen ci ñàkk ci xaalis ñu woote jëmbat garab ñu financé ci lu bari ci xaalis boo fa jaaraatee ginnaaw suba fekk garab yëpp de kenn du ko toppatoo loolu même bu dul ci yéen Touba Ca Kanam ci état bi doo ko ci seetlu loolu. kay loolu nag état bi am na ci wàll ak nit ñi. waaw wax dëgg yàlla nag ku lañ garab ba sa buntu kër nag. waaw wax dëgg la gën a néew nag mooy nga toppatoo garab ga. wax dëgg yàlla waaw wax dëgg yàlla moom ñëpp ci am toor. loolu ñëpp ci am toor waaye état bi da ciy financé xaalis bu baree bari bu ñuy jëmbat fenn ay garab. waaw ba nopp boo fa jaaraatee fekk garab yëpp dee. loolu moom nag suivi la. waaw am suivi bi moom mooy des bu baax a baax. loolu moom seetlu nañ ko ci. seetlu nañ ko sëñ bi kon ñu ngi ci question yu mujj dañ leen a jox xalifa bi sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér université bi assainissement bi mu jox leen ko fu ngeen ci toll ak ñaata milliards la ak nan ngeen def yéen a ngi wut xaalis wala wutu leen ko. sëñ Saliou jërëjëf ñu ngi lay santaat bu baax nag. ndax li ma la waxoon léegi rek ñun moom liggéey ko ne bees rek. waaw mooy doon suñu yitte. liggéey bi nag liggéey bu rëy la. waaw ndax mooy eggale université bi li ci desoon lépp. moo xam dama koy tënk ci ñeenti point terrassement bi. assainissement bi. voirie yi. li ñuy wax ndoxum taw bi du ko mën a génne. ndox mi jëfandikoo ba pare. sangu wala ci toilette. nu ñu koy traité. ak éclairage bi. ak pavage bi. ak ngir raccordé ko nag canal boo xam ne day nekk 3 mètres sur 2 mètres ba ca canal ba fa ndox ma war a dem nga xam ne kon su boobaa. lépp luy ndox mu jógee université bi. moo xam ne dafa jógee Ndaamaatu. Mariana wala dafa jóge ci yoon Darou Mouhty yëpp. bu ñu dajee foofu. canal bi mën na ko yóbbu ba nga xam ne foofu yëpp dootu am ndox kon liggéey bu rëy la. buñ ko xaymaa nag gis nañu ne liggéey bi dana jege 7 milliards. 7 milliards dañ ko xaymaa. ñu am nag programme bu ñu tëral mooy programme mu jaayante bu mu laal suuf comme ni ko sëñ Mountakha waxee woon ci université. jaayante bu mu laal suuf mooy seen kii philosophie bi ngeen di woote bi ñu jël ci liggéeyu université bi. te bi nga xam liggéey bi université bi du yàq dara ci liggéey bi fi nekkoon. du ci yàq dara. déedéet. bokkuñu budget. bokkuñu aw doxalin. bokkuñu aw laajin. ñaata bi ñu doon laaj ba léegi ñu ngi ko laaj si mu tax sax vidéo bi dana génn. wax na ko ca. nee na liggéey bi ak bee laalewuñ dara. bii day jeex bee day continuer. moo tax bañ keroog bi ñu ko lancé ci suñu biir. sëñ Abdou Mbacké indi beneen xalaat. te mooy ñu fexe dajale 1 million murit. bu nekk joxe 7000 francs. muy 7 milliards. ñu taxawal liggéey bi. boobu nag lancé nañ ko ba pare si mun taxaayit am na ci moom fu mu tamit lancé na ko keroog ba demee ci ba bëgg dem ci moom. bi xam naa dana génn fekk ay fan yu néew. joxe na boppam joxeel 499 murit.
499. waaw murit. war a toll ñaata ci 500 maanaam lépp am nekk 500 murit moo ci boole mooy 500 murit. muy 3500 mu joxe ko woote ca ne ñaata ci xaalis loolu mu joxe ñaata la ci. 3 millions 500 lay toll. 3 millions 500. waaw maanaam mooy li mu njëkk a joxe ci liggéey bi. ngir maanaam ngir symboliser ko. waaw xam naa ko bu baax. waaw 7000 francs yi. 7000 francs. bosam ak bosu 499 personnes muy 500 personnes. ba pare nag woote ci nag woote ci. woote ci. ñu toll nii tàmbali ñu liggéey bi ñun suñu fi li ñu gën a toll mooy communication bi fi ñu gën a toll. ku gagné entreprise bu gagné kii liggéey bi. te am liggéey dafa bëri te wuute. liggéey dafa bëri ci biir bëri te wuute. ñaata entreprise ngeen jël. amaguñ ci maanaam amagul benn bu ñu jëlagul ndax liggéey bi xam nga liggéey bi dafa am ñu ko yore woon. doon benn ingénieur yu bëree bëri yoo xam ne si maam Thierno Moussa Bassirou moo ñu jiite woon. liggéey boobu lañu jëlaat rek ngir war ko eggale lépp luñ ci egg nag danañ xool la mu gën a yelloon ak ka ca gën a am xam-xam jox ko ay Touba Ca Kanam moom mbiram mooy liggéey bi xam nga liggéey bi ñu ko waxee nekkul yaa koy liggéey waaye yow liggéey bi yow yaa ko sasoo kay liggéey yaa koy liggéeylu loolu nag yow lañ ca mën nga def lañ ci mënul nga xool ko man nga def loo ko ndax daw li nga waxoon léegi mooy jàpp ne am na loo xam ne mënuñ ko def ñun lépp loo xam ne mënuñ ko def dañuy jël ay marché jox ko ay nit ñu liggéey ko liggéey ba dëppoo ak norme yi ñuy liggéeyee waaye nag fi mu toll nii te taa entreprise bu nekk boo xam ne mën ngaa liggéey bu wér te am pas-pasu liggéey ba nga liggéey Serigne Touba bu la neexee mën ngaa ñëw ne man kat mën naa nangam ñu boole la ak ingénieur dafa nekk ñu saytu la. saytu bu tegu ci yoon nag. doo am benn papal doo am benn kii sëriñ wala kii taalibe déedéet wala kii murid la déedéet dañu xool rek liggéey bi gën a yàlloo ak barab ba pare gën a yàlloog nag dëkkub Serigne Touba bi ñu jox ko ña nga xam ne ñoom ñoo ko mën a liggéey waaye moom. Touba Ca Kanam nekkul. ku def étude bi ba wax leen ne leen 3 milliards ay 7 milliards la. ay ingénieurs yu mag a mag a mag loolu xam nga loolu maanaam liggéey université bi ci boppam la woon. waaw fekk ngeen ñu def étude. waaw lépp du président dana wax ne moo ko naroon liggéey Macky Sall moo jëloon engagement bi. waaw loolu la ñu wax ndax dafa mel ne biir ak bitti la woon. booy seetloo bitti bi defar nañ ko ba pare. waaye biir bi lañ defaragut. ñu ne biir bi lañ si mën taa jox waaye dafa mel ne état bi fi nekkoon moo jëloon bëgg-bëggum liggéey biir ak bitti bi. bitti bi ne defaroon nañ ko waaye nag comme biir bi xaw naa yeex parce que mu taxaw am na jumtukaay boppam. mu ne kaay leen liggéeyal ma ko. waaw noonu la demee foofu noonu. léegi fu ngeen toll ci laaj xaalis bi. laaj bi tàmbali na. am ngeen lu bari jàpp ngeen ne am ngeen lu bari. xam naa fi ñu ne dana naqar nga tëdd ko waaye daal nit ñaa ngi joxe. ñu ngi joxe waaye nag comme ni ñu door massification bi. door communication te li ñu war massifier dañ ko war a gën a yokk. ba nit ñi gën ca jot ba gën a mën a participer waaye jàpp nañu daal am nañu yaakaar ne. bu nit ñi jotee dëgg-dëgg message bi lu mu doon dëgg-dëgg ba nangu ko teewlu ko gëm naa ne mën naa. daan ni suñu abi bu communiqué wax ne 7000 francs la ñuy joxe pour. 1 million murit. waaw 1 million murit ndax noonu mu joxe du tax ku mënoon lu ëpp loolu joxe 7000 rek comme suñu abi bu mënut woon ne ñu baal ma. comme ni suñu taxaa nga wax ne joxeel na nangam mu joxe rek li mu kii ba nit ñi yëg ne woote bi ajunu ko rek ci 7000 francs waaye ku mën rek nga def lii nag mooy ordre bi ñu tëral waaye ku mën lu ko ëpp nga def am noonu. ok loolu sax mooy communication bi. mooy communication waaye symbole bi. waaw dañuy bëgg ki am 7000. waaw moom su ma yoroo si bi. waaw mu roy si bi. mu roy si bi waaw. parce que mu tax ni li mu joxe lépp dana mën moom nee na moom si 7000 la joxe joxeel. joxewaale comme nag ku ne joxewaale. man damay joxewaale sama njaboot. yow nga joxe sa njaboot. kon nekk mën ngaa joxe ñi nga xam ne dañoo jiitu say waajur wala say nangam. ñoo bëgg a joxe waaw booy topp fi ne communication bi ci kii bi. waaw da ngay gis ne am ñoo xam ne joxe nañu sëñ Saliou sëñ Cheikh Saliou sëñ Mor Boussa Dieng sëñ Fallou. ngir nit ñi leen joxe fi nekk nii. ngir mu nekk royukaay. dëgg la mu nekk royukaay waaye sëñ bi tam joxe lu ëpp loolu. ñi tamit dañ joxe lu ëpp loolu. waaye ñu xam ne daal sas yu moom. 7000 la. nga xam ne képp ko ndax dafa am keroog ndeysaan jox si mu taxaw bi ci demee am ku doon joxe. xëy na li mu joxe manque set bi si mu taxaw nag dañ ko téye ba mat. dafa ko téye ba mat mu joxe ko. macha allah loolu am njàng la. waaw njàngale kon loolu kon mooy set te xam nga. set juróom-ñaar dafa bëri lu mu symbolisé. dafa bëri lu mu symbolisé waaw. ndax même sax alxuraan fi nii yàlla buy wax. ku def lu baax. fay la ko set la jël. day wax sapa asana bi la. juróom-ñaari gub. waaw gub bu nekk def junni fepp. waaye lu mujjee yow daa fi liman yashaa. daal yàlla si déedéet sax bay de yàlla mooy ful rek ba doyal. mooy ful la ko soob. kon nombre 7 ci aw yiw lu yaakaaru la.
yaakaaru la kon nañ ñëpp bàyyi xel loolu. ñu xam daal yàlla dafa ne képp koo xam ne joxe nga sa alal ci yoonu yàlla. da mel ne ak fépp gub benn fépp. fépp bu juddu nekk juróom-ñaari gub. gub boo nekk juróom-ñaari téeméeri pepp. daal ne kat yàlla sax nag far nag day fal fuul nag rek ba mu soob ko. kon loolu seet chiffre bu am solo la. bu am solo la bu am solo la. contrat liggéey bi ñaata at ngeen jàpp ne di ngeen mën a joxe liggéey joxe liggéey bi. ndax xëy na dana jafe ci ñun mën ko natt. waaye jàpp nañu daal du yàgg. loolu liggéey bi looloo di dem rek. jàpp ñu ko. mais de priorité la moo gën a doon urgent na nga de yàlla. effectivement loo xam ne xalifa bi mu ne. comme dañuy laaj rek. waaw man bu nit ñi nangoon léegi fi ñu balaa déwén ñu jëbbale ko. xam nga yaxi waaye ñu bëgg rek fu ñu toll rek. di ko daal di ko beesalaat laaj di ko beesalaat ba nga xam ne laaj bi moom liggéey bi du taxaw benn yoon. kon daal li ma xalaat nii ku yëg ne liggéey bi dafa tardé dafa yéex jàppal ni yow la ci yow la yaa joxe wut wala li nga joxe sax moo tuuti. bu fekkee boo bëggee mu gaaw joxe waatal. jërëjëf wax ñi rek laa bëgg a wax. waaw liggéey bi képp ko jàpp na liggéey bi tasaaroo wut. waaw gëmal yaa ko tasaare wut. gëmal yaa joxe wut. bu doxul it yow negal na. gëmal yaa doxut man loolu laa gëm fi mu. waaw dëgg la man liggéey fi ñu bu tardé. man maa ko tardé. maa ko tardé. ñëpp lañ gëm loolu. waaw. ndax bu fekkoon ñëpp ko joxe fi mu ne. yàlla xam na ne lii nii. danañ ko romb di dem. ba nga xam ne sax dootoo soxla woo liggéeyu état bi. nu mu tuddati da ngeen di teg xeer yi wala. waaw lancé nañ ko. waaye nag jàpp nañ ne ci ma jàppagul mooy danañ def ab cérémonie. danañ def cérémonie de lancement boo xam ne dañ ci woo kilifa yëpp. waaw. ñëpp xam ko ñu xam ne kat li lancement baa ngi nii. sëñ bi jëmmal ko ñëpp jëmmal ko. murid yëpp xam ne tàmbali na loolu moom jàpp naa danañ ko def incha allah. am nañ ci yaakaar bu baax. ngeen ci woo état bi wala déet. loolu nag xëy na mi ngi tënku ci. xëy na mi ngi tënk ci ndigalu sëriñ bi rek. xam nga ñun bu ñu dee woote ñun dañuy bëgg rek. woo ñëpp ndax état bi am na murit. waaw ko xam ne ministre la. kooku faaw dañ koy woo. ndax ministre la. waaw ki nga xam ne xëy na nekk na directeur. am murit la dañ koy woo. kon xëy na woote ñun dañoo bëgg a nekk moo xam-xam day làmp ñëpp rek. moom daal dañ ko defal ay étiquette. dañuy woo waa kër diw dañuy woo ministre nangam. dañ jàpp ni loolu woote am na woote bu gën a maanaam bu ko gën a ëpp doole mooy woo ñëpp rek. woo ñëpp rek ki nga xam ne bëgg nga lu baax. am na liggéey Serigne Touba. tàmbalee ci président. ba ci employé bi gën a ndaw. ba ci ki liggéeyu dara. ba ci ki dawal sareet. ba ci kii def leen ñëpp lañ ciy wax bàyyiwul ci kenn. te teewul 1000 francs yi moom ma ngay wéy di dem. 1000 francs yi day dem. ñi nga xam ne ñoom xañ na bu ñu mënta tàbbeeguñ fii léegi te nan continuer seen 1000 francs ya. bu baax waaw loolu ñu ngi koy soxla bu baax a baax. 1000 francs yi moom mooy symbole Touba Ca Kanam. mooy symbole boobu moom dara du ko dog. waaw moom fekk Touba Ca Kanam dafi nekk 1000 francs yi dafi nekk. 1000 francs par weer. moom chaque weer 1000 francs képp ko sasoo xamal ne wàcc wu la benn yoon. wàcc la wax nga dëgg ndax mooy cëslaayu Touba Ca Kanam. 1000 francs par weer 2 millions murid muy 2 milliards par weer di 24 milliards par an. foofu lañ jëm nag. yàlla xam kañ la waaye gëm nañ ne mën nañ fa àgg. sëñ bi sa mandat ñaata ci des. mandat bii day 3 ans lay war a doon. 3 ans. te jàpp naa ne fi ñu ci des manqué na at. manqué na at. loolu fàtte rek pour indi rek maanaam am day nekk genre information yëgle ci wàllu liggéey bi liggéey ci wàllu li ñu jot a taxaw li ñu jot a liggéey te bëgg koo inauguré. waaw ñu ngi ko bëgg a def ci weer safar bi. safar bi. mooy centre santé bi ñu tabax. Madiana 6. noppi rek ba ñu bëgg koo inauguré. ak daara yi tànneef numéro 4. ci nekk fii ci Ndaam moom tam pare na bu ñu bëgg koo inauguré. ñaari daal bokk na ci ñu war a. inauguré ci safar bi incha allah rabbi. ñu ngi koy yëgal ñëpp. incha allah bu ñu àggee ci bis ba dañ ko leeral xam kañ la ak nan lañ koy defee. te bu fekkee rek tamit dañuy def cérémonie ci waajtaayu ñëpp ñu xam kañ la ak nan lañ koy defee. yooyu daal fi ne xëy na moo fi nekk lu gën nekk. sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm laaj bu mujj bi mooy Cheikh Mamadou Mountakha ñu ngi liggéeyal sëñ Touba ak taxawaay bi mu mel ba tey yow nga tàbbe ci donte sëtu sëñ Touba nga sa tur yëkkatiku na ci biir liggéeyu sëñ Touba bi lan ngay témoigner ci moom. sëñ Mountakha jafe la nag tànneef la sëñ Mountakha. ñu ngi ko moom ni mu ko waxee rek fàgguteefu Sëriñ Touba la ndax waxtu bi ñu toll nii. ku fi nekk rek baax na waaye bu fekkoon moom nekku fi jàpp nañu ci maanaam ci jàngatu doomu aadama rek. yoonu mën naa ba ak si mu toll jàng doomu aadama waaye nag Sëriñ Touba waaye kenn muy wax mu jiit rek mooy fàgguteef la. ndax fàgguteef la. wax dëgg yàlla dama koy wax toujours ñun ak moom. moom dañu gën a kawe niveau ci xam àdduna.
waxuma nag dëgg baatin moom bokkuñ ci ak moom fu ñu nekk waaye niveau. wallaahi li muy wax fi ñu mënuñ ko xam ci. ndax ñun daal bi ñu demee daal ci moom ci Touba ci kanam. dañuy wax loo xam ne xam-xam dëgg la. danañu Touba ci kanam yéen fi ngeen toll fi mu nekk nii. da ngeen yéeg ba ci kaw. léegi nag ñaar rek am ngeen forcé. jéggi jàll wala ngeen daaruwaat suuf. te loolu principe management la man jàng naa ko bépp ci àdduna lépp du àdduna loo xam ne produit la. noonu lay doxee day tàmbali tuuti tàmbali bu gaaw dem ba taxaw nag dootu yokk dootu wàññeeku foofu lañ toll fi mu ne nii mooy li ngeen da ngeen di forcé yéeg jàll wala ngeen daanu daal di wax ne. liggéey bi ngeen liggéey. jar na sax ngeen fay ay nit ñu liggéeyal leen ko. tey ngeen xam ne moom li mu jàpp ne mooy si mu tax dafa jàpp ni liggéey bi ñuy liggéey maanaam Sénégal wala li fi nekk ci ay société wala naa nekk ñaar wala ñett wala ñett nga xam ne mooy ëpp doole Sénégal ci am dayoo. xam nga université bi si mu tax fi mu ko fekkoon rek fi mu ko indi nii. ak nit ñi tubaab fi ñu tolloon ci wàllu ci gis-gisinu jàng. jàng tubaab. jàng xam mooy doon. ak ni ko yàlla dimbalee ba mu réussir ko. mu woote ko toll ci juróom-ñaari at. te wax ko ba mu pare jàng de ba génn première promotion. ñu nangam ñu lim bëree bëri ñu am ay licence. te bii tubaab lañ ko jàngee loolu niveau bu kawe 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 la ndax xëy na dañoo jàpp ne waxtu bu nekk tolluwaayu société dafa war a soppeeku amoon na ay jamono man damaa bokk ñu gëm ne jàng tubaab araamoon na ay jamono. man loolu laa gëm. ndax lam daan jur la. ndax nañ xool maanaam produit boobu ba génnoon jamono yooya. lan lañ jëriñ. islam ak Sénégal. lu dul nekk ay tubaab. ndax li ko war a mooy tubaab bi boobu moo lay jàngal te li lay jàngal mooy du jàngal lu weesu culture am. te it fa nga koy jàngal ab dëkkam la waaye imaginer nga nekk Touba gii. dëkk biir Touba ñu lay jàngalee biir Touba. di la jàngal xam-xam. ndax mën ngaa mel noo war a mel. loolu du yomb. kon milieu dafa am solo milieu. ba déwénee léegi nag nga xam ne milieu bi dëppoo naag besoin bi. dañoo war a takku ñun ñëpp jàngal suñu doom ci suñu xam-xamu bopp ci suñu jur dëkk bopp bu ñu génnee au lieu ngay jëggaani ingénieur wala ngay jëggaani technicien wala ngay jëggaane ab ingénieur en génie civil fii ci dëkk bi nga koy amee. si mun tax su boobaa loxoom da cee participer bu baax a baax a baax te teewut alxuraan dafa nekk dañ ko jàng ba mu selle mënut a weesu bopp ci ab sellaay. ma jëlul nag liggéey jumaa ji ak liggéey yu bëree bëri yoo xam ne si mun taxawee na ko kon daal moom tànneef la kon nag li ñuy ñaan yàlla ko yàlla def mu nekk kéemaan ci ak dund bu yàgg yàlla moom yàlla ci nekk kéemaan loo xam ne ki nekk moo gisa ziar mu bëgg dem rek wax dëgg daje naa ak moom ziar ji woon naa ko wax dëgg yàlla saa bu waxee da nga ko kontaan boo ko gisee am na leen loo yëg loo xam ne doo xam ban xeetu sentiment la loo yëg boo ko gisee nii ci as beeg nga jàpp ne yow su yow ñu koy jàkkaarloo moom du bànneexu xool bi waaye da ngay fàtte as bi ak liggéey beeg taxawaay beeg yëpp matale ñu doon wax bu njëkk mbir buñ ko jëlee ci ndaw daanaka nangam te moom mu jëlee ko ci mag. loolu mooy dëgg maanaam moom fi mu ne li muy def nii amul benn doomu ko want ñun ñëpp kenn mënu ko ci. wallaahi kenn mënu ko ci te yàlla da ko dimbali si li nga xam yàlla da ko dimbali man moom xam nga nag ndeysaan dafa dëkk daanu kat. waaw ba li muy wax nii ci doo ko mën a jëriñoo fi mu ne yow. ndax léegi doo am patience su déglu ko. fekkoon naa patience déglu ko. ak teewlu bu déglu ko ba mu pare. maanaam li mu wax nga segg ko. da ngay xam ne kii daan koy gërëm nekk waaye ñun ñëpp mën a gën a mat sëkk nit kon moo tax mat ñaari côté yëpp. mat ci saayir mat ci baatin. tey nag dafa tërbiyu si mu tax. yàgg na ñun boobay xale lañu dépp si mur sëñ si Xaadir sëñ Abdoulaat sëñ Fallu ba léegi ni ci ni mel ci la nekk kon bu ñu ñëwee nag yàlla da koy dimbale nag lépp da koy maîtriser. moo tax fi mu ne lu mën a xew ci àdduna dana ko lijjanti te xam dam dara du yëngatu. loolu moom yàlla dimbale na ko. kon nag ñoo ngi koy gën a ñoo ngi koy sant yàlla. di gën a fas yéene jaayanteeg moom. fas yéene ànd ak moom waaye nag sëñ Tuubaa rek moo yéeme moom. sëñ Tuubaa moom nag moom moo rek mooy sëñ Tuubaa moom. kon lépp sëriñ Tuubaa la. kon lépp da nga ko jëlaat te tey nag ku baax li nga ko mën a jëriñoo mooy roy ci moom. xam ko roy. ci ak taalibe ci diine ak ci bëgg sëriñ Tuubaa. loolu moom kenn du ko ci dab waaye nag may na ko cee roy. kon daal ci ab tënk rek. kilifa gu mat sëkk kilifa la.
ci saayir ci bàtti te nag cëslaay la loo xam ne mate na sëkk jataayub Serigne Touba. kon yàlla na fi gën a yàgg lool te wér suñu borom wane ci moom daal ne nit mën naa dund naa téeméer at. yàlla Serigne Touba yàlla wane ci moom. jërëjëf sëñ bi sëñ bi yenn saa yi ñu dégg sëñ Modou Moussa Fall ñu ngi ko doon màggal histoire am bëgg sëñ Fall gi doon bëgg sëñ Touba lool bu ñu koy misaal sa waajur yu jigéen it daanaka nga xam ne bëgg sëñ Touba gi daf ci xër ba fi mu toll kii na yooyu bay xalaat yooyu foofu nga bokk ak yooyu lan mooy doon sa kii tey pour nga bàyyi ko feeg lan mooy doon sa mbir ci sëñ Touba. xanaa nag war a gën a am gën a dëgër man lu ma gëm rek doyut ndax même saa fekkoon fa sëñ Touba fekkoon bokkuma ci moom. man murit laay doon. ndax sama ñaari wàll yëpp kenn amu ci maam jur murit soxna mi sama waajur bu jigéen. bàyyam nu ngi ko tudd sëñ Bassirou Mbacke. tuddee yaayam soxna Fatou soxna Fatou Diakhaté yaay sëñ Saliou ñu ko tuddee. waaw ndeysaan. sëñ Modou Bousso Diagne mi sama waajur góor Cheikh Mahi mooy maamam te yoroon doomi Sëñ Touba kon man bu fekkoon ne sax du ma Mbacke man murit laay doon waaye rek ma boole ci nag ñaari biir nag. doon ko di ko dund gëm ko. macha allah yi laa boole moom dama ko doon ko. di ko dund. gëm ko. xam ko it nag ci xëy na ci baaxul Serigne Touba. waaw wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. dara jaar naa fu bëree nag. jaar naa ci réew naar yu nekk. am naa ci réew naar fukki at daanaka. ndeysaan macha allah. kon lépp luy xeetu jàngu bi gis naa ko. waaye gisuma lu ma doyee nii. dëgg la wallaay ndeysaan. moo tax nag bi ma ñëwaatee nag ba dellu si waat nag fas yéene li ma des ci ak dund lépp ma jox ko Serigne Touba. macha allah jërëjëf Mbacke ñu ngi lay sant bu baax waa di la gërëm di bëgg lool ci émission bi nag macha allah ñu ngi sant bu baax di am mbégte ma dalal la wax dëgg yàlla waxtaan wi ñu ngi jégalu ñëw ciy jégalu am na laaj yoo xam ne suñu laaj kii la rek waaye wax dëgg yàlla yow moom tubarkàlla kon sëñ bi bàyyi la nga tàggoo rek incha allah ñuy joxe waat bala ngeen a teg xeer nu mu tuddati ci immigration yi ngeen war a immigré incha allah ci seeru safar bi ak lancé bi ngeen war a lancé waat liggéey bi ndax liggéey bi xam naa fi mu nekk xat na nii ci màggal gi waaye bu ñu ko génnee lancement bu baax yaakaar naa war na ko am. ak ci màggal gi rek waaw jërëjëf ñoo ngi santaat bu baax nag Serigne Touba. di la sant nag yow suñu si di jaajëfal nag ndax dëgg. yaa ngi def sa képp laay kattan. ci tasaare lu baax. te loolu doon sa kii lu rafet. wallaay ndeysaan yàlla na ci jàppale ba Serigne Touba ba nga am ci ndam. di wootewaat nag ci Touba ci kanam en général waaye di wootewaat ci liggéey bees bi. wallaay ndeysaan muy liggéeyu université bi. di jaayante bi bu mu laal suuf. ñu ngi ci woo ñëpp ba bu mu laal suuf. incha allah ndax nag du laal suuf de. waaye kon nag ñu ngi fexe ba ñun waaye nag képp ko laal yow doo laal suuf. wallaay ndeysaan loolu dañuy ñaan barke Serigne Touba. ku nekk daa xam ne junne ñeent téeméer bëriwut. waaw day bëriwut. ku ko mën defal ko sa njabootam sa njaboot yëpp nag boo liggéey. moo nekk sa diggante Serigne Touba seere. wallaay ndeysaan kon ñoo ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñu kenn di fàttaliwaat nag suñu jaante ak Serigne Touba. ci sëñ si amoon taxaat mu xam ne ko fi nekkal. jërëjëf wallaay ndeysaan fas yéene daal Touba ci kanam moom ni ma ko waxee woon rek ñett tànk yi moo ko laal mooy pas-pas organisation ak jëf ndigal bàyyi tere. ñett yi moo ko laal. laaj bi mën def ko fu ñu xam. wane ko ba ñëpp gis ko. jërëjëf Mbacke rombul loolu. ku baax ñun ñëpp yàlla na yàlla bon dimbali. amiin yàlla def mu doon taalibe bi Serigne Touba dëgg taalibe. amiin yoo xam ne dama koy nangul. amiin wallaahi taalibe la. waaw wax dëgg yomb la. waaye nag Serigne Touba nangul sax taalibe. ku ko am. amatoo loolu maa ngi ci àdduna te am nañ ci yaakaar nag. ñu ngi ko ñaanal ñëpp ñu la ko ñaanal. amiin Mbacke amiin ak seen Séydina mi fi nekk yàlla barkeel sàmm. amiin wallaay ndeysaan wallaay da nga bëgg ci moom nga am ko ci. amiin ci barkeb Serigne Touba. amiin daal tool benn tool la. amiin wallaay ndeysaan wallaay jëwriñ rek la am. waaw ak ay directeur bi liggéey. ñun nag jëwriñ dong la ñu. wallaay ndeysaan képp romb ko Serigne Touba du sëtam ab taalibeem la ñu. jërëjëf Mbacke ñun dañu nekk taalibe laay wax. ci wàllu gu nekk Serigne Touba mi si moom sax moom dafa jaayoon ak njëriñ la taalibe kon ñun ay taalibe lañu waaye taalibe rek teewutuñu mën a nekk jëwriñ ci tool kon yàlla dafa def jëwriñ yu mat jëwriñ yoo xam ne bu ëllëgee kat Serigne Touba lu ñu dénkoon dinañ ko sàmmaloo bu ci benn laatu barke Serigne Touba yéen tamit kasaalika yàlla ci am ndog barke Serigne Touba sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg amiin Mbacke jërëjëf sëñ Mame Mor Mbacke bi nga xam ne moo jiite Touba ca kanam tey ñu dalaloon ko moom sëñ Moussa Fall lu ñu doon wax fii nag Touba ca kanam dafa mel ne bu fekkoon ni cin la dañuy wax day soog a nekk ci taal bi di wañax ndax dëgg-dëgg li ngeen doon def lépp yéen a ngi ko doon defal Sëñ Touba liggéey boo xamante ni état moo jëloon engagement far yàlla dogal ni état di demee Macky Sall moo ko jëloon yéeneem ba léegi day tàbbiwaat waaye nag lu ci mën a am loola ñu teggee ko ak ñi fiy liggéeyal Sëñ Touba neen bare ñu teg ko ci seen loxo loolu day wane rek murit yëpp am nañ bunt boo xam ne mën nañ cee liggéeyal Sëñ Touba
boole ko yaakaar ji Sëñ Tuubaa am ci yéen muy Sëñ Muntaxaa jox leen ko dëgg yàlla yaakaar naa ne loolu incha allah rabbi day àgg rek ba ngeen tàmbaliwaat yeneen liggéey ñu ngi ñaan suñu borom defal leen ci tawfeex ñu ngi ciy soññi ñëpp nag 7000 francs la képp koo xam mën nga ko indi ci siège bi baax na wala feneen foo ko mën a joxe ak numéro yi ñu joxe yooyu yëpp incha allah ku ci mën a joxe nga joxe ndax ak jot la man jàpp naa ëllëg yamal xiyaam nga dem jàkkaarloog Sëñ Tuubaa mu ne la loo ma defal nga ne ko bokkoon naa Tuubaa ca kanam doon ci joxe loolu ujja la yal nañ ko yàlla defal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Seydina mu nekkoon ci xarale yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.